asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal encore une fois seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di aimer di bës like bi di partager vidéo yi sama gars yi maa ngi ziare ñëpp di béggee ñëpp gars yi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko bi mu demee ci dëkk boobu nga xam ne man mënu ma wax sax turu dëkk bi gis nañ ay gars yi attaqué leen seen convoi bi ba am ay blessures yu fa am ñu yàq fa ay oto ñi nga xam ne ñooy président Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu nag wëlbatiku nañ demaat ci média yi di victimiser wu génn nañ di wax ne ñoom dañ leen a attaqué dañ leen a def nii dañ leen a def naa mais diglu leen explication yi nga xam ne moom la gars yi di joxe ak seen dëgëraayu fit ndax def li ngay def ba pare demaat si média yi di wax moom fit mënu koo weesu mais nañ leen xool tuuti ñëwaat. moom mooy première victime bi dañu koy laaj rek mbir yi naka la demee itam sang bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax. alors mën nga ñu expliquer fee yi naka la demee. fee de dama toogoon sama néeg di seetaan football. booba nag war naa jox borom Orange Money bi 2000 francs ma yoroon 10 000 sama poche ma ne xaaral ma dem wuti weccet léegi pour mën ko fay 2000 francs ma ne xaaral ma dem ci bitiku naar bi wuti weccet bi ma demee nag ba jege buntu bitiku naar bi noonu léegi ci laa gis ay oto taxaw léegi ci laa laaj ci ñema Sonko de moom moo ñëw ci benn quartier fële léegi am na benn chauffeur bu wàcce ci oto yi mooy oto yi gaaroon foofu ci wetu bitik bi amu génne ma nag moom ñuy duggandoo bitik bi taxaw ci buntu bitik bi noonu ma koy tooñ ma ne ko fii de Macky Sall ko moom ak Fatou Ndione ñoom ñoo moom borom ciki fii moom du ngeen fi am dara ma koy tooñ noonu quoi waa ji nag mu ne Macky Sall doomaram jooju ma ne ko doomaram jooju de moo tax ne kuy violé Adji Sarr benn garde corps ponkalu nit jóge fële mu ne booy loo wax ma ne ko Macky Sall bu muy wax violeur kii Macky Sall bu muy wax doomaram moo tane Sonko mu violé Adji Sarr rek mu dóor ma kurpañ fii bu ma dooree kurpañ nag ci laa jël xeer pour man ma riposté léegi nag ci la keneen ki ñëw dóor ma ñu may dóor ba ma xam ne ñii de su ma riposté dina ma gaañ ci laa daw nag pour wut si suñu kër bi ma ñëwee ba dugg si kër gi nag ñoom nag ñu téema ñu pàdd ma jàmm seen affaire yooyu gudd yooyu mooy ñu tee ñu jàmm ko ci nopp ba mu bënn ba jàll dóor ma fii gaañ ma ci tànk gaañ ma fii wala laay sama mag moom moo mujj ñëw dugg ci diggante bi man xameetuma fu ma ne la ci la may yóbbu suñu district de santé fii bu ñu ma yóbbu foofu ñu def les premiers soins bu ñu defee les premiers soins nag léegi ñu commencé dóor fii lañ ma jam paak bi après ñu dóoraat ma fii ñu demaat sama beneen loxo bi voilà ñu nekk ak ñoom foofu benn instant rek ñu évacué ma y avait d'autres blessés yoo xamante ne bon témoin oculaire ñoom yéeguñu dara ci mbir mi dañ leen fekk ñu toog ñu ne la ci nga bokk bu ñu la waxee loolu rek après dañ lay agressé dañuy yëkkati seen xeer di dóor ak seen bant loolu nag vraiment c'est un acte à déplorer parce que Ousmane Sonko warul ñëw ba suñu biir village moom mu ñuy dóor c'est pas du tout normal. waa ji man damaa yaakaar ne dafa amul ay mbokk quoi parce que yow Sénégal fii ay preuve dafay am ba fees fi dell te pour war leen ne li muy wax nii dara taxawu ci benn bi ci njëkk mooy yow Ousmane Sonko fan ak fan la dem ci Sénégal ndax gis ngeen ko benn yoon ñu ne leen ay garde corps am ñoo song ñi wala ñi muy àndal ñoo song ñaa loolu amul. léegi yow naka ngay gisee ay convoi Ousmane Sonko yow àndoog moom doo dem sa yoon nga taxaw fa naan ay fii du fi amee dara lu tax ba du fi amee dara moo fi amee dara ba mu neex yow mii ñu dóor ba damm sa loxo yow yaa fi dul amee dara. da nga doon tooñ nag di jaay yabaate ak xamadi mais daj nga dëgg gu wér péng yaa ngi ñi nga àndal beneen bi si topp mooy pour wan leen ne li muy wax ni dara taxawu ci dama leen di woon beneen vidéo ngeen gis lañ fa yàq ñoom parce que moom nee na waa ji da koo dóor tim ko di ko dóor mu daw dem seen kër mu fekk ko foofu léegi da ngeen di xool oto yi Ousmane Sonko yi ñu jàpp toj ko ba mu tojotoo léegi kan moo toj oto yooyu yéen ñi demoon def attaque bi yéen a toj oto yi ba pare nga ne yow dangaa wax loolu waa ji dóor la nga jël xeer sànni ko après ñu jàpp la foofu di la dóor léegi oto yi toj lan moo ko toj. lii kaay xool lii ñoom ñoo toj waa ji naka ngay gisee cortège Ousmane Sonko mu wàcc toog di def nemmeeku turam convenablement jotul kenn benn problème. bañ duggee mbu bañ dalay def ko nemmeeku tur ba léegi ñu ngi doog am problème def nañ lu mot plus de 56 villages xaw ma ñaata wala 60 et quelques
ñu ngi doog a am ay problème toj suñu pare-brise suñu 3 garde corps tojee seen i bopp yàq suñu pare-brise oto mu ngi nii lii mu ngi nii beneen baa ngi nii kaay xool beneen bi baa ngi nii lan moo toj lii lan moo toj pare-brise oto yii pare-brise 400 000 300 000 lan ñu ñoo ko toj suñu bopp ñu ñooy ànd ak combat bi toj suñu pare-brise ñoom ñoo attaqué Omar John moo taxaw saaga Ousmane Sonko ñu riposté contre ñoom ay magam dem mu toog di yee fitna seen dëkk boobu noonu ñu wax di négocier ba sonn parce que avant ñuy réagir négocier nañu man mi di wax ak ñoom danaa jeunesse bi maanaam man combat bi may xeex pour yéen la pas pour une personne boo xam ne dafa nekk manipuler est-ce que lii jaatu na ñëwal est-ce que lii jaatu na lii est-ce que lii jaatu na ñaata village lañ def ay village yoo xam ne woo séeréer xame woo olof xame woo joola xame woo manike xame woo olof booy yi ñoo joola xame woo manike xame woo olof booy yi ñoo réew seen réew bopp attaqué Ousmane Sonko. ñàkk fulla ak ñàkk fayda weesuwul nga bëgg a jël sa bopp def sa bopp nervi ñu lay fay ay 15 000 francs pour ngay dem di attaqué ji balaa ngeen koo defati nag dama leen ngeen def ay test ba ngeen xool ñi ngeen di attaqué ñan la gis ngeen ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko kenn si ñoom moo man fukki ci yéen kon bàyyi ba ngeen def seen bopp ay nit boo leen jigéen di def seen affaire yu ñàkk fayda yi ma wax nga naan ay fii Sonko du fi am dara fii Macky Sall ko moom ak xaw ma kan Macky Sall moom fi kenn moom fi lenn te foofu nga naan Sonko du fi am dara Sonko fi am dara ba mu neex te ba yàlla yóbbu ñu suba 2024 amoo leen jom amoo leen fula dem leen ngeen uti loo leen def te ngeen bàyyi seen yii ñu leen di fay ngeen di wër di tooñ boo leen di tooñ nag ba tooñ ku la man te yërëmu la nii rek la lay def ñii dañ leen a ëpp doole te yërëmuñ leen affaire bi nag fii amatul luñ fi nëbb ak luñ fi làq bu fi kenn attaqué kenn bu kenn tooñ kenn bu kenn sànni xeer kenn mais ku la bëgg a rey defal légitime xaw ma nuñ koy waxee il faut que ngeen défendre seen bopp parce que fii doo toog di seetaan di croiser say bras ñu lay dóor ak di la gaañ ku la bëgg a dóor ko ku la bëgg a gaañ ko parce que yéen moomoo leen nit ñi bay jug di attaqué waate fekk convoi jàmbur biy dem ngeen di ko song pour lan Ousmane Sonko ñaata raison la fi dem ñaata village la fi dem da ngeen mës a dégg benn yoon ñu ne coowul am na ci cortège Ousmane Sonko wala ñoom ñoo fi dóor kii wala ñoo fi def lee ngeen dikk ba fii yéen ngeen di saltel affaire bi ba pare bëgg leen ko jiiñ xanaa kon fi ñu jaar yëpp dañ fa doon def loolu yéen a tooñ na ngeen assumé na maa ngeen génn naan da ngeen bandage nii mel ne ay. Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën